salaam sama gars yi da leen jàmm seen YouTube Serigne Ndiaye bu taxawee tey di traité soxnaam ji di aji ni ma koy traité jërul muy bett kenn tel père tel fils boo leen xoolee leen ngeen gis ci nga xam moo di Serigne Ndiaye gis ngeen baayam ni muy toroxee la yaayam ci kanamam gis ngeen Serigne Ndiaye bi mu jógee ci li nga xam ne moo di li demee li ko yaayam laaj amul lu ci aay c'est normal nga teral sa jabar boo jógee ci moom donte ne Serigne Ndiaye defu ko mais papaam ni mu ko tontoo toroxal ko ci kanamu Serigne Ndiaye rek loolu rek war na ne carrément kon Serigne Ndiaye bu demee ci toroxaat ay jabaram amul problème parce que daf ko doon sax Serigne gis ngeen ko ni mu doxalee jamono jii nii li muy teg aji tewu ko fenn ndax ci caaxaan dëgg la nekk ma nga ne topp ki nga xam ne si ne ñoom ñaar ñoo àndoon di seq seen ay caaxaan ba biiral ko moom la gën a respecté jamono ji ka nga xam ne si ne moo ko takk fekk ko ci loxoy ndeyam ak baayam jël ko moo doon jànq bu fees dell ga pare nga di ko sàggane di ko toroxal vraiment lu ñaaw la Serigne moom jamono jii nii moom moo gën a yées ci série bi moo ci gën a yées pour te dire vrai amul sikki sàkk li muy teg ki nga xam ne moo di aji mérituwu ko aji xam ngeen ne jigéen bu baax la jigéen bu dal la moo tax ni mu comporté woo ko mais dalay leeral li aji def ci hôtel yi bu doon jigéen joo xam ne si ne ku bari seytaane la kon mënut a sedd ne mënut a yombee ne teg ci mais li may sens ki nga xam ne si ne nag moo di Serigne Ndiaye mooy yàlla daf ko nattoo mu am ay goro yu baax gis ngeen ki nga xam ne moo di yaay aji bi mu woowee yaay Serigne Ndiaye ni mu waxtaan ak moom ci calmement doon nit ñoo xam ne si ne bëgguñu dalay histoire bëgguñu dalay riir liñ bëgg mooy sutura ak sëy bu rafet boo leen xoolee yaay ki nga xam ne moo di aji sëy bu rafet rek la considéré woon gis nga bi aji ñëwee aji moom it doon jigéen ju am sutura ndax li xew ci hôtel bi yëpp mënoon na ko wax yaay mi waxu ko au contraire dafa suturaal ki nga xam ne si ne moo di Serigne Ndiaye xamal ko ne bëgg na laa woo mais dafa am kersa te ku ne xam ne Serigne Ndiaye position bi mu jël mooy kontaanuma ndax lan nekkoo di def say salañ nekkoo ci néeg bi di yuuxoo ko tëdd daal carrément jigéen boo xam ne si ne jigéen bu ndaw la boo fekk këram xamoo ko ci caaxaan xamoo ko ci dugg ko génn rawatina premier jour bi nga koy njëkk a jël kooku xam nga ne nag boo ko séntu ci yenn yi yaa ngi nax sa bopp yaa ngi trompe sa bopp bala nga ko mën a séntu ci leneen mooy bis bi nga xam ne si ne loolu jàll na lépp ba nga xam ne si ne léegi xam na mbir yi xam na ni mu war a doxalee nag boobu baa nga xam ne jigéen dëgg la te am na ay salañ-salañam mais nag bu dee da ngaa bëggum caaxaan bëggum taxawaal nag li nga daan am ci mbedd bi ñi nga daan caaxaan nag ñi nga daan fawandool mënoo ko am jigéen bu fees toog ci fooju ndeyam ci première guddi mënta nekk loolu moom peut-être dire vrai ñëpp ko war a xam waaw nit ko xam ne si mi ngi ci pooju ndeyam toog xamul caaxaan xamul dara première nuit mënoo koo séntu ci yenn action yi parce que moom si ñoom sax day jaaxle day tiit ndax xamul lan moo koy xaar loolu noonu moom ku ne war na cee préparer sa bopp góor gu ne war ngaa xam ne première nuit moom wóorta doon looy séntoo nit ba xam jonge na wala jongewul tax première nuit li mu tal mooy naka lay def ba tàqale ko ak yow ci guddik tay yi ak métti bi muy xalaat ne mën na koo dund ci guddik tay moom loolu mooy nekk problème am mais pas nekk ci néeg bi di tëdd dal di sànni ay tàngal ak yor kursi guddi loolu moom vraiment Serigne Ndiaye dafa weere dafa nelaw mais nag boo tàmmeem taxawaalu nag moom da ngay jàpp ne nit ñi taxawaaloo rek noonu la war a demee chaque jour or que demeewul noonu guddi gi njëkk moom jigéen ju toog ci peggu ndeyam mënu koo neexal ci benn góor pour mu leer sama gars yi waxtaan wi xóot na nag mais dafa war a leer chronique moom bu ñu ci xasee ba dugg rek nañu wax lépp mu leer noonu la demee meeru dara affaire dafa war a leer rek ñu leeral ko mais bu dee ngeen ngay seen bi nag bul fàtte abonné te ngeen like vidéo bi baax a baax te nga wax ma ci gis-gis ci Serigne Ndiaye ak baayam ñoom ñaar kan moo ci tane pour l'instant ak ci sama gars yi ma leen jox dig daje ci beneen vidéo incha allah jaa ngeen jëf